tay la tay. waaw mbir xew na maa la ko wax bu gisee nii ma demee tay takk weer laay nuuru ni ci kaw nga war a xam ne mbir xew na waaye. Allah lu xew. Baye mooy takk jabar. yéen. te yemuñu ci de dañoo fas yéene xew-xew bu rëy. waaw. la ilaha illallah. daf xew mu wàcc na ba zéro. mooy de tos. oh xew Baye du yomb. lay lillah célibataire gee yàgg. ok léegi nag day dem ci ndeyu mbir ki. ñu wax ko. mooy kan. Aba. ah bon. waaw day dem ci Aba ñu wax ko. mais Baye xanaa yow yaay takk. donc maa lay takk nag man yéene rek laa am waaye xaalis sama lañ lay takkee de. ni muy gis ñu jëru ma de. maxrajan. mais Baye yow nag da nga ñëw yëpp nag yoroo ba da bëgg a takk. loolu tamit jaaxal na ma. man yéene rek laa am mais Aba mooy takk. waaw mais loolu tamit mbaa leer na. bon leer na de leer na xew moom day am ala ku si xaalis day am ndax li muy joxe bariwul can daa bari. bëriwut kenn ñaari téeméer la si daal waxoon de bëriwut toq ñaari téeméer rek. mooy yéen. oh mère bàyyi leen xeeb lii rek tax seen doom yi di lamb. nañ waxante rek dëgg. loolu dafa leer. can gi rek lay làmb nii rek joxe li des kañ dina def lépp déjà kañ. waaw kon am problème. jógal ñu dem jógal. ku ci am benn sushi doxal ma topp sa ginnaaw doon lay laa ma de bu la neexee ko mën nga ñëw tudd ci man bu la neexee nga ñëw tudd ci man waaye ndaw Samba. moom Baye moom gaaw naa lew de yaa ngi waxtaan jubóo guñ nga da ngay fa lii maa jàmm la. loolu après naa ci dikk ak yeneen yu sew ya ca ne. waaye man bëgg naa ni waay. ay bu sottee neex. waaye ngeen wax ji ngeen wax ji. may dugg si xam-xam yi waay. foofu ba bañ la waaw. noo ma gisee. waaye yow tey moom yéen a ngi yàgg de. Masaalikul Jinaan côté. lii moom daf cee baax moom. tey Baye dafa changé benn mara bi changé na la nouvelle vie de Baye. image bi changé ñëpp gis ni image bi changé na mu des changé col gi ak mbaxane bi. yii bul changé. kii Xaadim Nduur ma ko jox Gambie la jóge. kenn mënu ko changé kii mystique la. Xaadim Nduur da cee def lu métti. moom say yëf la. mais nii rek baax na waaw changé image bi. ay arsenal yu bees tàq yàlla bu la cat dugg. yi moom balaa ko réew mi di miis moom lu ne mën na ko ci am. waaw loolu nag laa ji ma profité. ñaari picc yi mën na maa gaañ. xam nga mbagg daa am ay picc yu ci ne di. picc yi la confirmé fii ci kaw yéen. ok. astafurlah. ak ñeme yàlla. waaw Baye bu ñu rey waaye nga ñu ay picc ci kaw yu mbagg waxal say soxla te dem. ok léegi nag Aba dafa am lu gënoon a yitte yooyu. moo taxoon a ñëw. mu ànd ak ko nii. ni nga ñëwee kay ànd ko kon moom xam naa ni yitte la. lu am solo. awul cat. te xam nga ni man bu ma changé dara lu bari dina changé ci man. il est temps. dara jee ma doon wax loo ma doon dugal ci yenn yi. moo tax changé naa. alhamdulilahi rabbil alamin. ci la. alhamdulilah Baye changé na dara wax ji changé. alhamdulilah kay. alhamdulilah rabbil alamin yàlla baax na. xëy na kon jëf yi dina changé nag. ñëw. incha allah. Aba alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah. damaa bëggoon. xam naa ni denc nga xaalis yor nga xaalis nga may ma googu mi ma taw waaw dama koo bëgg a takk. ma aw ma xaalis waaye am naa yéene takk ko. waaye ndaw Samba. comme yow mi nga nekk am nga xaalis nga takkal ma ko. lay may Dakar. waaw Aba ñun daal loolu moo doon suñu tànk tey jii waaw takkal ñu gogot amuñu xaalis mais am na yéene te yàlla yéene la njëkk fay ka jëf waaw bismillah kàddu gaa ngi noonu. waaw kay. da ngaa bëgg takk goobal. waaw. mais attention loolu idée bu rafet la. yow goobal est-ce que accepté nga Seydou Baye. accepté naa ko ak tous ses défauts. laay mbëggal du ci défaut de sëy du ci ay défaut ay comme kii te man wax naa la bi ma simee draaji la jukko yu bari dañ ci man. dara du ci dëgg. pourquoi. il est temps kilifa la. waaye yow mën nga yor soxna xam nga li nga xam ni moo ëmb ci yor soxna yépp quoi. ba déedéet waaye ba li ngay def ki la ko gudd ko ne Baye nga ko ndax xam nga naka la ñuy yoree soxna Baye wax lépp importance ci yor soxna rek bu fi nekk di lim muy bari. farata bi rek li ci gën a am solo guddi jot ngeen di tëddi loolu ci am solo amul leneen. waaw amul leneen c'est ça. ak guddi jot ngeen di tëddi sangu am na leneen la. non. waaye loolu ci gën a tuuti di yor soxna
jaamu yàlla la de jaamu yàlla gënu ko màgg. moo booy jaam bu pire bi nag. yow xanaa jàngoo ah jaamu yàlla original baa ngi noonu boo woy biir bi jarul tàkk yow mii sa jàng defe naa sori ah. xamul loolu boo ci nekkee ba lay wàccee tiyaaba lay. da nga pare pour jël appartement wala da ngay ko. non jëru ko bàyyi sëy yu mag la koy def parce que dafay lépp ci gàlle bi. fi ñuy dëkk rek ambiance fii te jarul ñuy def fenn de. amul secret yaa fi ne. ku mën defal. tiyaala. ok léegi yow lan nga ko bëgg a may ñu xool quoi loo ko bëgg a may. ñaata nga ko. problème yaa ngay démarré na problème yaa ngay démarré na. nee na 6 millions 6 millions 6 millions baax na loolu kii daa tuuti sax. mais yow xam nga fi réew mi toll nii moo tax. xam te naa fi si réew mi yéene toll ci man waaw. 6 millions jox ko 6 millions. waaye may leen ma laaj waaye. looy laaj. bàyyi mii dafay dénkaane xaalis wala day ñaan. daal loolu yéem na ma moom. man mii kay moom a ëlëm. yëpp tey waaye nag yaa neex. joxal kii 6 millions. non yow joxal gis nga million mais nag fii dénkaane sax yow ngay ñaan pour takk ñu lay may pour ñaan la. waaw ñaanal la ñu may la. waaw yow yëpp da nga koy ñaan yow. déjà un infraction. wuqut ma bib sëy doom yu juddu di xanaa nii lay judduwaale moom juddu génn loxo bi. foo toj. nga bëgg ma jox may pour lan lool. ma yoo jox kii 300000. ngeen xew ci déedéet kii ëpp 3 kii ëpp may 300. jéego 300000 man. déedéet. abaa nag yow xanaa yabaate nga. si te yàlla tax. déedéet sëñ day tax mais day am ay ci réew mi accessoires. war a invité ba pare invité sama waa état major ñëpp ñëw. ki daa am ay état majorette mooy ñu doon fecc majorette du njaayoo ko boros jour 40 ñun ñëpp dañu ñëw loolu day bari. oui bàyyi mën nga ko romb. déedéet non bàyyi. waaye abaa yow tamit nag bàyyi waxaale leen woo ko ngeen waxaale. kañ ma ko romb non mën maa waxaale bàyyi. 11500. bàyyi man li ma mën laay wax. li ma mën laay wax. léegi dim nañ 3600 yi def ko 2600. mën nga ko romb. dafa 200. non waaye kaay waay tamit kaay waay un yi laa mën. dafa 200. non un yi laa mën. ma léegi 1 500. ok dégg dëgg. kii bu dee dafa bëgg te yàlla tax yim lay laaj nii arrangé wu la. nag ci koy ñaan ko xëy da ngay wër di wayaan rek ñu lay laaj ay 6 millions ah wax dëgg foo ko jëlee jommal na ma de 150 millions rek baax na bàyyi. dama lay tooñ 150 000 sax baax na. kii ba 300 laa waxoon. batterie bi baaxul de day gaaw a wàcc. waaw ça va damay dégg loolu yow. ba yaa wax lii. dama lay tooñ donc kii damaa jaral damay sumi suuf rek. Allahu akbar. bul jël sama jikko de. kii dof pilis la. Cem.